tax ñuy dox ci weeru koor la ñu gisee woon ci ñaar fukki fan ya kon day mel ni Cheikh Ibra dafa am ab cër bu mag ci biir weeru koor kon léegi ñu taataan sëriñ bi mu leeralal ñu tamit ni ñu leeralee ci njëbbal gi ñëpp xam nañ ni kon Cheikh Ibra moo leeral tamit njëbbal gi ak ku bëgg a jariñu ci sëriñ bi nan ngay def ba jariñu ci moom kon léegi sëriñ bi dañ koy taanaat suñu micro moom sëriñ Cheikh Mbaye Yaram xalifa sëñ Yaram Mbaye mu leeral ñu Cheikh Ibra ak weeru koor ak sañ-sañ yi nga xamante ne suñ borom mayoon na ko ci weeru koor te lépp mu jële woon ko ci ndigal ak ci sëriñ bi kon bisimilah sëriñ bi ci weeru koor ak Cheikh Ibra. mbirum weeru koor gi moom dafa yónnee woo maam Cheikh ci njaareem mu dem wuy ji ko ànd ak mbooloo mu bari ba ñëwee sëriñ bi ne ko Ibra Fall mu ne Mbàkke ñu ko Ibra Fall damay bëgg am gan mu bëgg nga xaru gan gi te bu ñëwee nga di ko teral ba kër muy ñibbi dégg ko mu ne ko dégg naa ko Mbàkke mu wax koy ñetti yoon ñaanal leen ñu dellu ba ñu delloo ba këram nag ca la tooge daldi mbooloo mu wër ko mu ne waaw ana Yaram Mbay sëñ Yaram ni ko maa ngi nii di Faal waaw lu sëñ Bàmba wax mu ne ko moom di Faal nee na day bëgg am gan mu bëgg nga xaru gan gi te bu ñëwee nga di ko teral ba keroog muy ñibbi wax nga dëgg de weer wi fu mu toll ñu ne ko weer wi day tey la séenu bu jëkk tey la 20 fan ak juróom-ñeent waaw wax nga dëgg sëñ Bàmba dafa ne weer wi dina feeñ bu ngoonee nee na naay toggi ndogu di ko yóbbu ñu door a xam nag kon gan gi mooy kan mooy weer wi bëgg ñëw suba ndigal liit mooy togg ndogu ngi yóbbu mu ne ko Yaram mu ne ko Faal mu ne ko bindal ma tànk muy bind tànk bëgg koy def taayi tomb mu ne ko kon mopp mu def ko taayi tànk jooji ak kaaf gi muy 20 ak juróom-ñeent Cheikh bi ni ko 20 yooyu juróom-ñeent di doom ku ma ko jox ma defal la ko ci ndogu sëñ Bàmba yi yomal xëy am maa la gàddul yoolu ba weeru koor kon noonu Baay Faal yi lii nuy def nii foofu fi lay juddoo ca yooye jamono man mi koy wax di ko guma jamono de waaw wante nag diirub sëriñ bi nekk feek maam Cheikh ma nga ca loolee ba maam Cheikh dem ba sëñ bi dem mu nekk ca ba ñetti at yi nga xam ne mooy tafa ji rek mu matal moom it dem fekki ko wante kat ca li mu ko yor lépp booba ci la li ñuy tudde gamel bi ca la sosoo fa la juddoo booba ay cere la ñuy defar gamel ba nag ñu door caa def yee ñu cay def fekkewuma xawuma gisuma nañ daal ya koy neexal foofa lay ne léegi loola lépp dem nañu ba ñooñu gisatuñu leen doom yi jël nañ ko sëñ Moodu Moussa Fall nekk na fi di ko def ak sëñ Moodu Moussa Mbakke ba ni sëñ Moodu Moussa Mbakke wàcce ab liggéey nekk na ko ak sëñ Fàllu Mbakke it ba moom ci boppam moom sëñ Moodu Moussa ba ko yàlla wàccee loolu nag moo continuer bu fii nu toog man nag sama xelum bopp laa ciy teg lu ma kenn wax dama seetlu ne maam Cheikh bi mu liggéeyalee sëriñ bi ba nga xam ne nag mi ngi dem nag di samp kër Ndar la jëkke te bari na fa fu mu moom te gisuma fa jàkk dégguma ko fa it na mu ñëwee ba Louga nga xam ni am na ñu sant Njaay ñu sant Géey ñu sant Lo ñooñu yëpp ci boor boobu lañu dëkk ay Cheikh lañu ñu ngi ci biir paleen gi
waaye dégguma fa fenn jàkk gi nga ne jàkkee Cheikh Ibra ba bi mu ñëwee nag naka la dëkk bi nga xam ne sa maam fa la jébbuloo Ndand Fall foofeet dégguma fa jàkkee Cheikh Ibra de ba na mu jàllee Thiès dégguma fa jàkkee Cheikh Ibra de waaye nag sëñ Bamba li ma liggéeyee na ngi nii sëñ Bamba sama addiyaa ngi nii musta tàggoog loolu nag kon su ñu nee yéen Baay Faal yi yéen a féetewoo lii am na léegi de ñu ci dugal loxo waaye léegi la de ba muy jafe Baay Faal yi doo nga la woon te it fu mu màgg rëy ñoo fa ne ñi ci des nag xasuma kenn ku ne la nga man moom rek ngay def waaw nañ ma baal àq waaye nag lii moom xam naa ko benn bi ko ñaareel Cheikh Ibra bi muy murit ndokk gee fa la daan bayee boobu moom sama nijaay Cheikh Madou Fatma mu ko wax ak yoor ab ëllëer ba fil aw doj mu jël doj wa dem teg ko ci taatub ëkk moom maam Cheikh ca tisbaar mu fil beneen mu jël ko yóbbu ca wu jëkk wa ndee ba takkusaan mu fil beneen mu ne déet naa ko seet daldi yóbbu ñetteel ba ca moroom yi gàddu boppam di wër mooy fan daan gase carrière bi mu ne Cheikh Madou ba may wër sama borom ne ma li ngay wër yaa ngi jaar ci kaw foofa day doom boo liggéey lu ngeen bëgg dana fa am ba des ñetti xeer yi sëñ bi indi ko jox ko maam Cheikh jox ko sëriñ mu ne ko fa jëlee li Ibra Fall mu ne ko dafa ma doon liggéey laa ko jëlee moo tax nag ndax dañ kumpa naa ko waaye ma ne naa la ko indil mu ne ko ndax mu luy dimbali ji bindi fi bu ca kanamee la defal moo ko sama ron lal googu ba ñu soxla ko ñoo jiitu ci fondement wu jumaay ji yetti xeer yooyee ku la wax leneen naa fekk la ñetti xeer yooyee nga xam ni Cheikh Ibra ko jox sëriñ bi ñaan nga mu def ci yi jiitu ci fii fala ca la bokk léegi foofu gis nga ko carrière ndax mas na nu faa nekk ba ngeen dégg benn sëriñ bu ne maa ngi dem carrière moo ki dongaam fekk fa Baay Faal yi mosuma koo dégg fenn mosuma koo gisit xanaa kenn ket sëñ Thierno Diouf Lambaye sëñ Thierno Diouf Lambaye moo ñëw ci sëñ Mor Talla Fall nuyu ko ni ko ay Fall man dey dama gis baykat boo xam ne daa yor toolu dugub boo xam ne baxaw baa nga mel noo xam ne waaye moom waa këram ya dañuy bay baxaw ba taa jeex rek man nag may laaj ndax ku xëy ànd ak sa waa kër dem fa may leen liggéey di ànd ak ñoom ca yëf ya bu waxtu añ jotee dañu lay woom dañuy añ wàcc la sëñ moo taala ni ko sëñ Thierno loolu kay kooka baykat ba xalaatu la def loola kooka kay xanaa da lay jox taaj añ ba nga añ ba nëpp wala mun la ñëwal ngeen bokk añ ba nëpp ndekete sëñ Thierno denc na loola maasan bët a tege ñoo ngi ci carrière bi di gas 7 heures nag ku mu fekkul ci kàmb gi di nga fay ab téeméer moom foog nga fay ko sëñ Modou ngi fi du yërëm kenn bu ko defee nun 7 heures dana nu fekk di nga piqué yaa ngi dal wala peer yaa ngi jóg sëñ Thierno Diouf ñëw jaar fa nag ci yor bi nuyu sëñ Modou ne ko ana sëñ Mor Talla mu ne ko ma nga ca dal ba mu dal di jàll ca dal ba ba mu ñëwee
mu yëkkati jësu bu yëkkati ko sëñ moo taala ni tël dal di dikk jàpp ci loxo bi ne ko sëñ Ceerno dangaa ñëwa mu ne ko ay Faal ñëw naa ca baxaw ba ñu ànd dugg ca biir sëñ Mor Talla ni ko sëñ Ceerno de nii nga def mas naa koo def ak ku baax ki ci njaareem de mas naa faa nekk ba yàgg ma am fu ma dem def fa ñaari fan dellu si laaj bëkk ne yi ñu ne ma sëñ bi de moo yor caabeem de ñaari fan yi de wax dëgg gisuñu ko ci sëñ Mor Talla ne ko dama dal di yëkkati jaalibatul maraqib ba ma ko yëkkatee waxoon na nag bayit wa ñoom ñëpp ku ci ne da nga kii man maa jàppul bayit wa nee na ndaw dikk ne nikk ci loxoom ni ko kaay wuyu ñu ànd ba ci sëriñ bi mu sukk sëriñ bi ne ko Mor Talla yaa doon jàng foofee mu ne ko waaw Mbàkke Mor Talla sa borom moom wax ni ma wool kookee di jàng mu ñëw nga laaj ko lu mu gën a bëgg nga defal ko wax ko ñetti yoon sëñ Mor ni si géet bëgg a wax sëriñ bi ne ko nii mu dal di ne cel sëñ bi dal di jóg ni ko ñoon dem ba ubbi beneen kees dal di dem toog sëñ Mor dugg mu ne ko tëjal te ñëw dal di ñëw mu ne ko Mor Talla jaaraat fam jaaroon sa borom moo ma yónni ci yow moom wax ne ma kookee di jàng woo ko mu ñëw nga laaj ko lu mu bëgg nga defal ko ne waxati ko ba mu ba yegg ne may bëgg a yëkkati mu neeti ma nii mu ne ko Mor Talla mu ne ko Mbàkke mu ne ko Mor Talla xam nga alali àdduna lan ak lan la mu ne ko loolu di Mbàkke ba ma sañoon xam ko mu ne ko weesuwul ay soxna ñett yi képp la doom ji ak yaayam ji ak alal ji lépp loo xëy defal lu ñu la ko doy ci bi ngay dund bu ñu jekkee ba dee dikk ñu jigéen ñi dañuy dal di muuru seen ñeenti weer ak fukki fan suñ sumee wuti geneen góor gone yu wet li fi nekk ci alal loo ci defuloon ci lu baax ba ngay dund mënatoo ko cee def ndax moomatoo ko su ko defee nag ñoom ñooñu ñu dal di ànd séddoo ko amaana nag ñu def ci lu la neex amaana ñu def ci safaan ba Mor Talla xam nga lu ma lay taamu la mu ne ko Mbàkke bu ma sañoon xam ko mu ne ko ak taalibe laa lay taamul Mor Talla xam nga ak taalibe boo ko amee lu mu lay jariñ mu ne ko loolu di Mbàkke bëgg naa ko mu ne ko day def da lay fekk ci buntu bàmmeel mu ne necc ci sa lox dugal la ca biir ba ñu denc la ba pare mu ànd ak yow ba dugal la sa kërug àjjana boobu laa lay taamul sëñ Ceerno Juuf Lambaay dégg naa yuuxu ga mu yuuxu dégg bi mu ko waxee lii moom itam kon day xanaa wallaay Fall surtout ma yéene baxaw bi kenn jikk di ma ci jëkk wa mbaa nga di ma fe fuñ foo ko wootee rek Fall ñëw naa kon xanaa ñu daal di barkeelu tuuti rek comme ci ak taalube ndax gis nañ ni jamono bi ñu bari dañ koo xaw a umpule ci niñ bëgg a jàppee Baay Faal maanaam sol ay sagar takk ay yëf di tuxaka naa nag yu ci mel te xamuñu dëgg-dëggi Baay Faal te daanaka gëstuwuñ ko kon melokaanu Baay Faal nan la mel ak loolu itam de soññuñu ci dina ci am solo lool ak tux meeg yu ni mel kooku tux moom sa maam sëñ Yaaram Mbay ba ñu demee 14-18 ba ñibbisi ca guerre ba dañoo xëy summi yére yi soldaar yi sol yeneen dikk bëgg nuyu maam Cheikh ba leen maam Cheikh séenée
mu yebal ndaw ni dem leen nee leen borom tool képp koo xam ni kii danga xëy ci toolam di liggéey ba waxtu wa jot nga wàcc soo bëggee mu xam ni demoon nga tool bul summi mbubb ya nga soloon ba nga demee tool boo demee ba nuyu ko ba noppi nag ba la neexee nga mën a summi say yooye ñu daal di dellu si solaat seen yére yi soldaar wuti kër gu mag moo leen yebalan Sëriñ Tuubaa ci ndigalam la ñu demee Cheikh Ibra leen yebal waaye nag ci ndigalal sëriñ bi ba ñu ñëwee ba sëriñ bi dégg ñi sikkar mu yebal ndaw mu ko seetal ma leen ndaw la dellu si ne ko waa kër Ibra Faal ya demoon ca guerre ba dee sëriñ bi génnal boppam ñu wër leen yegg suuf ñu leen dem ngeen ba ñëw ñu ne ko awa Mbàkke leen ko xam ngeen lu leen seen borom defal ci lii ngeen defi woon ñu ne ka Mbàkke loolu de buñ sañoon xam ko ñun seen borom de defal na leen ci seen jëmm yi li ci waroon seen digganteeg moom mat na li ngeen desi ci tund nag lu ngeen fi jëfati ci aw yiw seen tanuwaay la waaye yéen moom la waroon seen digg ak seen borom mat na ñu door nag ñaanal leen ñu dellu si nag ci Cheikh Ibra ba ñu dellu see nag ba mu laaj leen moom it sëñ Moodu Fallu Faal ma fa des ñu ne ko moom day Faal danoo xëy di dem front ku ne yóbbu masque gazam moom yóbbuwul masque am ñu demee nag almaa yi sànni nu gaz moo ko dugg mu ne leen maa ko jëkk a yëg sëñ Bàmba ba ma fa yëgee ba dem wax ko dafa ne war nga si wan ma gannaaw ni ma Moodu Fall na muy demee ti tàgguma ne wan ma gannaaw ni tuut mu wëlbati ku jàkkaarloog man ni mu Ibra Fall wax nga dëgg fi ma sëggoon fii def na bàq boobu moom wax ne ma nga fa waaye demal nga jëli ko de na ñëw na tëdd si fii mu war a tëdd si doom ba ma sëñ Bamba joxee ndigal loolee su fa sa borom sii di ci laa jaar ba yegg si fa ngeen doon xeexe waaye bàyyi ngeen fa gaay yu baax yu bari ndax léeg-léeg ma seen luy leer ma ne moo fa feela tëdd bu ma dikkee du doon moom ba na ma yeggee ci moom gaa yu baax yu bari dees nañ fa waaw 14-18 lii la leen wax léegi nag bi nga xamante ni dem nañ ba bëgg a kii nag ba mu ne sëñ yaaram yaarum ñëw nga mu ne ko waaw Fall xalaas man de bal daa ñëw fii ne ma yóbbu naa yaaram man dafa war naa ne fa ngay des mu ne ko Fall dellu si naa ci sa barke de ba ñu bëggee dem ñu sëñ yaaram ne leen gaa ñu may leen daal ne maam Cheikh man day Fall dafa am lu ma bëgg a laaj ko loo bëgg a laaj yaaram mu ne ko tux laa bëgg a laaj ndax sañees na ko wala sañeesu ko nun ñuy toog fi yow am na ci ñoo xam daan nañ ko def de bañ nekkee fee man yaaram nag dama bëgg te def lu ma xamul àtte ba ba doon lu ne ci téere nag duma ko laaj kenn waaye yow mi xam li ne ci téere yi xam li ci nekkul yow laa koy laaj Cheikh Ibrahima ne ko yaaram wax nga dëgg laaj nga lu mat a laaj waaye sama gën gii bu leen kenn ci man la ko doon ni cigarette nag doom ñàkkee teggin yoonu sëñ Bamba la lii la doon waaw léegi nag ndekete bal at mi ñu ñibbisee ak at mi sa maam faatoo sëñ yaaram fukki 30 kii la 32 ans la ndekete moom daf ko lëmp Cheikh Ibrahima Fall lu ci ne bu ko neexoon ni ko 32 ans da nga ko fi dundaat waaye mu ne ko xalaas man bala dikk tàgguma defe war naa ni fa ngay des mu ne ko Fall ñibbisi naa ci sa dara ji mu ne ko xalaas ndekete bal bi mooy loolu xam nga laam gi fanweer la baa bi ñaar muy bal di bisub àllarba mu xëyee ko mbege jëm si jëmmeli yendu ñii bi ba julli fa tàkkusaan
yegsiwul panal diggante bi 3 kilomètres la xawma rek fetal ga bal ba ñëw fii la bët fas wa dégg nga ak Saliou Ndiaye mi ma àndal lan dégg nga fekk foofu yëpp baykat yaa ngi fi nag dañoo riir rek ñëw dañ ko defoon nii dañ ko sañi woon ñoom nii waaye xam nga comme goudron bi daf ko teggi xam naa tey fa sunu mbokki tiijaan yi nag ñoo fa ëpp xam naa dañoo mujj dindi kii ba rek waaye bu njëkk bi nga xamante ni yoon wi kiiwagul toujours ñoom ci seen bopp sax ndeysaan tàkkusaane buñ bëggee julli dañuy dugg foofu dal di julli ñaan. kon ñu ngi àndoon nag Serigne Cheikh Mbaye Yaram xalifa sëñ Yaram Mbaye ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér kaddu yi nga xamante ni baaxee nañu ko sell na lool te rafet mënees na cee jariñu xam naa comme dañoo tàmbale woon émission bi rek tey jii ci seen télévision OMTV xam naa beneen yoon incha allah dinañ ñëw mu gën a yaatu kon ñu jox sëriñ bi rek mu tàggatoo ak mbokk taalibe yi te ñaanal ñu ba beneen yoon incha allah ndax da mag la waaye ñu ngi koy sant bu baax ci disponibilité bi ndax it sant nañ daal ñu koy ñaanal daal mu yàgg fi lool rek waaw. am na de benn bu nu leen ci mën a dollil sëñ Abdou Lahat dafa maa woo mu jóge Mbàkke fekk ko fii mu ne ma soxna Rama mii di ma ne ko mu ne ma yaram mi daa tuutaate ma bëgg nga yóbbu ko faje ko néew ma leen nag jublul fenn waaye foo jublu ànd naa ci ak yow ma dal di ne soxna si kon ay ci mooy sunu caatum baaykat soxna Rama yaayam it mooy caatum baay si maam Cheikh Ibra ma ànd ak moom dem Ndakaaru bi ma demee ma dal di dem ca Ahmad Touré wax ko ne ko man di sëñ bi dafa am liggéey bu may liggéeyloo mu bëgg la cee tobbil aw dooñ muy sa wàll mu ne ma ah bu demee nan la ma ne ko sama rakk ji sëñ Abdou Lahat yor yaram wi day sutaate mu ne ma nag naa dem faji ko nu teg ca ne ma néewuma la jublul fenn waaye foo jublu ànd naa ci ak yow man nag moom tax ma dikk fii yow dooñ wi ma la ci tobbil mooy dama bëgg nga wutal ma médecin bu jigéen bu góor bu mu laal soxna si mu ne ma loolu yomb na bu ko yàlla dogalee loolu moom yomb na dal di ànd mu gis Awa Maricol Seck nekk na yaari yoon ministre fii mi ngi dund ba léegi bi mu ko indee moo koy toppatoo di ko toppatoo ba ma ñëw soxna si ma wax dëgg yàlla man nag fi mu ne yëgatuma dara ñu ànd dem ba ca Awa doon ko rek ku neex deret nag bi ñëwee wax ko mu ne ma tonton man day wax dëgg yàlla soxna si sama xam-xam ak sama machine yi liñ ma woon day mel na ni dara nekkatu fi lu kii de xanaa ndax nag boo demee rek nag sëñ bi di ko ñaanal ma ne ko waaw waaye yow danoo dikk ngir sant la man li ma doon wut lépp am naa ko ndax dama doon bu ko médecin bu góor laal médecin bu jigéen yow nga def ci nii mu ne ko noo ngi lay sant bu baax yal na la yàlla jàppale booba nekkagul ministre te def nañ ko ginnaaw bi ñaari yoon ministre waaw ma ñëw fanaan sama kër fekk dama ni soxna si toogal fi mbeet Mbàkke ma dem ba wax la sëñ bi bu ma nee naa la indi nga doori ñëw ma xëy si fii mu nuyoo sëñ bi ak na gën si tembe mu ne Cheikh kañ nga ñëw ma ne ko ñëw naa biig ci guddi de Mbàkke mu ne ma ana Rama ma ne ko ma nga fa de waaye moom day sant na yàlla bu baax de fi mu ne day génn na sax dematul dispensaire ma nga ca mbeet Mbàkke foofa la ne ma ne waaye tari na bu baax ma ne ko waaw moom kay docteur ba ci boppam li ma sama xam-xam de li ma won jeex na fii machine yi itam li ñu gis jàngoro nekkatu fi mu ne bu mu tax nga gaawtoo ko de Cheikh bàyyi ko fa mu noppalu ba ca kanam
maanaam pour ki démb mën a kër sëñ Saliou gii doon seeti seen liggéey ba booba lan fa doon def bâtiment yenn fa defoon mu ne ba ma fa demee xool ko nag mu positif lool wante kat bu yàggul dong laa doon waxtaan ci sa baay daf maa ma sa nettali ne ma Cheikh Ibra Fall dafa amoon ganuk tukkulóor gu ànd ak taalibeem ñëw nuyu ko Cheikh Ibra ne sa baay yaaram yóbbul gan ki nga wutal ko dalal ko fi barab te dellu si mu ne ma sa baay yóbbu ko dalal ko ba noppi dellu si bi mu dellu si nag Cheikh Ibra ne ko yaaram mu ne ko Fall mu ne ko ana gan nga mu ne ko maa ngi ko yóbbu barab sàngam dafa laa ko dalal mu ne ko kilifa ga dënn ba fees na dell ki araf waaye ndongaam la mu àndal ko gën ndonga la mas naa gis sëñ Bamba waaye kilifa ga mos a gis sëñ Bamba sëñ Abdoulaye ne ma Cheikh ma ni Fall mu ne xoolal nag koo xëy kii boo ko gisee sa bët kat dana tax a gën sa morom xanaa kooku de boo ko di liggéeyal sam xel war naa dal ma ni ko wax moo wax ma ko ñetti yoon ne man na seen xel dal bu baax na seen xel dal bu baax na seen xel dal bu baax nii la ñu wax keroog waaw kon nag waaw nga def ñaan rek waaw auzu billaahi mina shaytaani bismillaahi rahmaani rahiim taxna kulla baabin kunta faatihan li saalin xayran wasluk binaa nuxjuru suma finaa salalan watudna jinna wa seytaan wa kamilan kulla maanan wa naxsuru naa kulla maa naxtaaru quribna kulla si saabin wa si harin wa yasiran kulla si taxsir yàlla tawil lana umrana saxix lana badanan wa hubna rusda wa tawfiq yàlla wa dammiran kulla ahda in tudurru bina xabla lusulna yàlla barke maam Cheikh barke Cheikh Mor daal Cheikhul Khadim jàmm ak xéwal amiin ñu ngi doon ànd ak yéen ci seen télévision OMTV àndoon kook Serigne Cheikh Mbaye Yaram xalifa sëñ Yaram Mbaye mu maam Cheikh Ibrahima Fall kon ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér xam naa ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon ci beneen numéro incha allahu rabbi ci yeneen waxtaan ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak weeru koor jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah